mbokk yi ñoo ngi leen nuyu amaan mbégte la dikkaate leen ci xibaaru météo yi am nañu weekend bu am ay taw yi daanaka dajale na réew mi yëpp diggante Thiès ak Dakar foofu moo am ay taw yu xaw a yemamaay lu mel ni Fuuta bi am na gox goxaan yu bëri am nañu juróom fukki millimètres ak lu tegal ci Casamance Impact ADN am nañu téeméeri millimètres ak juróom fukk ak lu tegal Kër Saalum Diané ci Sine bi tamit ci Saalum bi am nañu téeméeri millimètres ak fukk donc taw yi am nañ ko bu baax loolu nag ànd nag situation boo xam mi ngi favorable ba tey ànd ak tàngoor boo xam wàññeeku na ñu xool nataal niir yi ci Afrique sowu jant nu mu demee ay niir am nañ ko parce que boo xoolee Sénégal daanaka niir yi am nañ fi bu baax guusaay bi dugg na bu baax am na système boo xam mi ngi ñëw côté Mali mooy wàllu dugg ci réew mi ci géej gi tamit am nañ vortex boo xam mi ngi daw ba tey mën a joxe ay taw tey ji ci guddi jëm ci ëllëg ba tax tey ji ci guddi jëm ci ëllëg ñu xool taw yi nu muy tëddee ñi ngi xaar ay taw ci soowu réew mi côté Ndakaaru ay taw yu xaw a yemamaay parce que ay gox goxaan mën nañ fa am ay taw parce que vortex bi nga xam ne am na ci géej gi loolu moo mën a laal côté Ndakaaru Mbour ak Fatick ci guddi gi côté Casamance tam ñu ngi fay xaar ay taw diggante Tambacounda Bakel ba côté Kédougou foofu tam ay taw mën nañ ko faa xaar li ci des yëpp asamaan su niis lañuy am diggante Matam Linguère ba côté Podor asamaan si na niis lool mën na am ay wis par yenn saay diggante Ndar ak Louga tam foofu asamaan si na fa niis ak fu mel ni Thiès tàngaay bi nag tàngaay guddi gi daanaka li ci gën a tuuti mooy 20 degré ak ñett ci gox-goxaan yu ba diggante Sine bi ak côté Casamance bi Dakar na am 20 degré ak juróom benn ci guddi gi 20 degré ak juróom ñaar foofu mooy gën a ràññeele fële ca Podor bu ñu demee ba ci penku bi diggante 20 ak ñeenti degré nañ ko am fële ca Matam 20 degré ak juróom ñu am ko Bakel ak ay taw diggante Tambacounda Kédougou 20 degré ak ñeent ba 20 degré ak ñett la ñuy am ñu xool talaata bi nag nu muy demee ci wàllu tàngooy d'abord maanaam na am tekkaar boo xam nag ko commencé am tuuti ci côté bët gànnaar réew mi côté digg réew mi asamaan soo xam ne nañu am jant bu ràññeele ci bëccëg bi côté Casamance nag foofu nañ fa am ay taw yoo xam nañ ko fa am ba tey ci suba ci bëccëg bi jëm ci ngoon gi fu mel ni Sédhiou Ziguinchor Kolda mën naa dem ba ci côté Kaolack Kaffrine ak Nioro foofu mën nañ fa am ak jant boo xam ne fenk bu baax ak Tambacounda foofu mën nañ fa xar ay taw ak fanweer ak juróom ak ci degré ci suba fële ci Tambacounda température bi sax mooy gën a yokk ci Tamba bu ñu demee ba ci Bakel fanweer degré ñett ak asamaan soo xam dina jant dina fenk bu baax ak Matam ci des yëpp bët gànnaar réew mi ak penku réew mi foofu tekkaaral lañ fay am ak asamaan soo xam dina niis ci digg réew mi ak côté penku réew mi donc mbokk yi bu ñu ko tënkee situation favorable la ñu am tey ji ci guddi jëm ci ëllëg ak tekkaaral boo xam ne nañ ko commencé am tuuti ci bët gànnaar réew mi ak sowu réew mi suba ci bëccëg bi donc situation nañ ko am toujours ci Casamance bi loolu nag ànd nag tàngaay boo xam wàññeeku na bu baax parce que taw yi nga xam amoon nañ ko ci weekend bi ak tey ji ci guddi loolu nag xaw a wàññeeku tuuti ci température donc mbokk yi loolu lañu loon tey mais bala ngeen di bàyyi na ngeen ñu suivre ci Facebook Twitter ak page YouTube pour ay informations yu gën a actualisé loolu laa indi loon di leen dig daje ba suba ak jàmm wasalaam